yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yëpp mu àggale ko di ko ñaanal mbooleem njabootu Cheikhul Xadim waaye du ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti yàlla yàggal ko ci kanam njabootu borom daaru ba li mu naan lépp mu yeggale ko amiin di ko ñaanal alaaji maam Thierno Mbacké mi nekk ci buntu kër Serigne Cheikh Awa Balla ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu wéral ko waaye nuyu suñu buntu ci kër Cheikh Sidi El Muxtaar Cheikh Awa Balla muy Serigne Khalilou Rahman moom Cheikh Mahamadul Makhtar di dolli ñaan ci sunu wasila wa Cheikh Mahamadul Makhtar yàlla suñu borom gën a dolli ci moom ngërëmam di leen nuyu sëñ Pape Sidi noo ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal di nuyu Ceddo Mourid Sadikh di am mbégte ci bokk ak yéen jotaay bi di nuyu sama gaay yi nga xam ne ñoom it waa Daaru Salaam di ko jaare Serigne Abo Jaxate ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan rek ak ñi ni déglu ak ñi nekk ci àdduna bi yëpp di bàyyi xel jotaay bi noo ngi leen di nuyu di jël nuyoo kër gi nag di ko teg ci seen loxo ngeen jàllaleel na ko ci El Hadj Ndiaye ak soxnaam ak ñi mu bokkal liggéey bi yëpp fi mu ne nii nag sonn na lool sëñ Gana sonn nga lool ndax safar yi fu ne lay amee ci biir réew mi te yaa ngi ci def sa waar wu am solo yaa ngi ci toolub Serigne Touba bi di ci bay sa waar ni mu waree lu waay mënti waxit ak lu waay mënti def yoonu murit sant na la gërëm na la ndax yaa ngi liggéey bu am solo ndax gën a soññat nit ñi ci loolu ñu ne dafay gën di def li Ceddo di wax naan renouveler ak yeesal pas-pas ak cofeelu nit ñi ci Serigne Touba émission bi nag defe naa doo ci gan bii mooy defe naa 3e édition bi ñu koy amal at mu jot nga ñëw fii waxtaan ak ñun ci ponk yu wuute mais tey dañoo tànn waxtaane Serigne Touba moom li mu waxal boppam ci tukki bi mu def ci juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ba dellu si waat ci biir réew mi moom li mu ci nettalil boppam loolu la ñu bëggoon nga dikkaat ci ak ñun nu mu gën a leeree rek gën ñoo neex gën ñoo arrangé Ceddo tukki boobu defe naa moo waral lépp am moo tax ma naan la doo ci gan lépp lu mu am rek nee na yoon woowu moo ko may bi muy demit moom képp la kenn xamul it ku mu def dara ba dem waaye daal bëgg na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg boroomam jógte ko nag yëf yi dabu ko toogul ba yàgg xel mi yedd ko ci lu mu war a nekk wala lu mu nekkul ak yooyu da koo jógtee moom daal dafay dikk rek melokaanam wii la Cheikh Ibra Fall waxoon ci njaareem bejjaaw bi képp laa xam ci moom lu soppi ko waaye na ma ko gisee woon Mbàkke Kajoor ba fii ma toog di wax ak yow moom menn mi la koo kii nag dem na yoon woo xam ni ñu bari nettali nañ ko ñi ko nettali ci yoon wi sax ñi ci ëpp am na lu mu leen ciy nettali am na ci ñoo xam ne ci moom lañ jële waaye moom nag mi tukki woon lu mu la wax ci yoon wi rek fayee ko bor Sëriñ Gana nag mel na ni lu ne waxtaane na ko ku ne yéemu na ci waxtaan wu mu waxtaan ci Sëñ Tuubaa ndax bu dul li muy jàng rek xaakim la Sëñ Tuubaa nag moo mel noonu boo xesee ba sopp daanaka loo yàbbi rek mu neex macha allah loolu nag moo tax tey jii nu bëggoon mu waxtaanal ñu ci yoon wi ni ko sëriñ bi ci boppam bi ku tukki nettalee ci loo xam ne it xaj na ci bopp nit nag ndax nag nu yërëm waaw na ko wàccee boobu tolloog suñu kéemaan rek nanu yërëm rek Serigne Gana Messere Makhtar bisimila Serigne Touba ak yoonu géej gi li mu ci nettalil boppam ñi toog ci seen i kër ci seen i ordinateur ci seen i téléphone ndax jumtuwaayu xarala yooyu ñu ngi ñu ciy seetaan ngir nit ñi mën a xam moom li mu nettalil boppam ci yoonu géej gi waxtaan wi mën na tàmbali aouzu billah bismillah jërëjëf sëñ Pape Sidi jërëjëf Ceddo Mourid Sadikh jërëjëf bokk yi ni seetaan yëpp
waaw tey da ngeen a indi lu am solo ni ngeen baaxoo indi lu am solo. mooy indi lenn ci nettali mbindi sëñ bi ay nettaleem ci tukkib géej gi. wax nga ko léegi day tukki bu yaatu. di tukki bu rëy. di tukki boo xam ne waxaloon na boppam ne yàlla na ma yàlla musaloon ci ñàkk gee am bañ ngee am. te loolu da ko doon nettalil boppam. fi mu jaar am ci mag ñu ko yëngu. da ko bàkke loolu metti na. mu ne ko waaye maa ngi muslu woon yàlla ci bañ ngee am. ñi koy nettali ñi ko bindit ci moom lañ koy jëlee. ndax moom tawféex ji ci am mooy surtout fi jamono toll. sëñ bi da ko bindal boppam. ba noppi nettaliwaat ko ndax lim ci bind. tukki bi xajul ci ab téere. moo tax léegi-léegi lenn li doon ab téere. lenn li nekk ay bayit yoo xam ne da ko nos ci ay xasiida. nettali ci yoon wi boppam. tudd dëkk yi it nag di tudd dëkk yi di ko tuddal boppam. loolu melokaan bu bari la. ndax fi ne boo demee tey Cheikh Mouhamadul Bachir. téere bi tudd alminanul baaxil qadim. nettali na ci tukki bi. nettali bu yaatu. te loolu it mooy nettali na ko boo demee ci sëñ Moulay Bousso. am na xasida yum ca nettali bi ixraaju xutbul asr. moom it andi na ca yoonu géej gi. boo demee ci sëñ Abdul Karim Touré ci mag ñi la boon. say xiixat xaabalal xokaamu fan tasharu nettali ci moom it ba jàkkaarloo gi sëñ bi jàkkaarloo góor na mu andi ko ci. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi moom it nettali na ko tàmbalee ko ci Jolof xarajta min Jolofin lillahi fi safarin. nettali yu bari la sëñ Mouhamadou Lamine Bara ibnu Cheikhul Khadim. mooy bind na ci siira bi maanaam bind ci sëñ bi bind ci alxayba bi ci tukki bi. am na benn naar boo xam ne bind na téere bu alxaybatul bahriya moom it andi na ko ci boo demee ci karaamal Cheikh Ahmadul Miski am na lu ñu ci laal. kon dafay mel ni daal bari na ñu bari ñoo xam ne bind nañ jëme ci jëmmi tukki bi. te bu dee ko mel ni sëñ Moulay Bousso sëñ bi da ko nettali boppam ak ñeneen ñoo xam ne sëñ bee leen ko nettali sëñ Modou Khari Bousso. moom sëñ Massamba Fati. moom sëriñ Bousso bi moom sëñ bee ko nettali boppam. nga xam nettali na ko ba mu fukki nettali ak ñeent yoo xam ne dana ko kaay ma nettali leen sama digganteeg nasaraan bi loolu lu ñu yaxal la. kon yu bari la. kon nag ñu jël ci tey nag tomb yoo xam ne moom day bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci tukki bi. bañ a jaar ca sabab yaag yooyu ñëw rek directement. ci sëñ bi ni mu tàmbalee moom tukki bi ndax béréb bi mu jógee. moo ko tuddal boppam muy dëkk bi tudd Mbacke Bari. Mbacke Bari bi sëñ bi jógee Touba Mbacke Bari la dem. yàggu fa nag ndax 29 mars la fa dem. ci 1895 war a doon bisu gaaw. war a doon ñaari fan ci weeru Suwaal muy aw kori la dem Mbacke Bari def fa aw kori. aw diggi aw tabaski tam xarit diggi gàmmo mooy màggal gi mooy weeru safar bi. benn yoon la fi ñëwaat muy bi ñëwee Mbàkke di jàll ci sëriñ bu soobee. bi mu sañcee Mbàkke Bari nag fekk dayaale woon naag boroomam ci Daarul Xuddus. gisanteeg yonent bi alayhi salaatu salaam ba jot ndigalul waaj nag dékku natt bi te Tuubaa bekk ci béréb yi suñu borom aar. ba won ko ne ko lor du la fi fekk mu génn Touba dem Mbacke Bari. loolu moo indi Mbacke Bari gi sëñ bi jóge fi. bu dee ci datu tubaab bi 10 août 1895 mooy départu dem Mbacke Bari bokkul bu dee parcours bi 10 août la fi jóge mais exil bi moom 21 septembre la tàmbali. parce que le 21 septembre la fi jóge. la dugg ci géej gi. waaye li tàmbalee muy départ rek ci yoonu suuf bi. Mbacke Bari la jóge loolu it li tax mu nettali ko bopp dana feeñ ci biir nettali bi. xam nga bi mu sañcee Mbacke Bari ne fa 29 mars avril mai. buur ba Jolof di Samba Laobé Penda. dafa jébbalu ci Serigne Touba. bàyyi xel ne nag bi tubaab bi rëttalee réew mi gërbal. doomi soxna yi ceddo yi da ci am ñu dem jébbalu ci Serigne Touba. loolu bokk na ci rapport bi Méridien doon riir pour won ko ne ko da ngay yëngal Bawal ak Kajoor ak Waalo. loolu li ko indi mooy doomi ceddo yi. daw làqatu Serigne Touba ndax jébbalu Samba Laobé Penda dafa sogee nasaraan. te jébbalu gi dafa am confirmation
ndax dafa sàkku ci sëñ bi am dénk sëñ Tuubaa dénk ko dénk boo xam ne bu yaatu la siiw na lool waaw kon loolu day wone ne loolu am na moo waral nag bi xew-xew bi amee nag moom mu waxal boppam xam nga dañuy wax rabi'a safar ñeenti fan ci weeru safar li tax ñu di ko tudd dafa ñëw ci mbindum sëñ bi fekki dafa nekk wàccaayam waaye dafa am téere bu tudd jazaa'u shakuur al atuuf fii jawaabi Abdul Latif moom it sëñ bi andi na ci tukkib géej gi wax naa la léegi na la lenn li ci ab téere lenn ay abyaat la ay bayit yoo xam ne da ko nos lu mel ni ay yasa min ni laa inda jeewali nettali na ci béréb mi mu jaar lu mel ni aadanil baaqi am na lu mu ci nettali am na beneen xasida boo xam ne dafay tudd Masalikul Jinaan bu bokkul ak bii mu wax ci tasawuf am na lu mu ci nettali ak yeneen bayit yu séddalikoo yoo xam ne da ngay dem rek yam ci léegi-léegi mu tënke ko ci ay xasaa itam wax ci tukki bi waaye départ bi dafa wax moom wàccaay bi muy gaaw bi ci jëkk di saa u sakkur bii nag di téere bi ba mu koy wax da ko wax ne fa haasa tahaddusun bi ba'di ni'ami rabbil alamin shukran lahu taala ala kawni qadim al haadi al amin mu ne lii moom ab nettali la lenn la ci nettali xéewali yàlla ci sant ko ci yéem ma defal ci doon gi ma doon xaadimu yàlla la ci doon gi ma sama borom def ma nekk xaadimul haadil amin muy kii liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam ka ko doon laaj nag tax mu wax ko ne ko i'lam ayyuhal haqqu saalih kafaana allahu taala dara la kullu taalih yow mbokk mu baax mii yàlla nu yàlla fegal lépp luy loraange inni naka man Ahmadou Bamba xarajtu génn naa kon moom moo waxal boppam inni xarajtu yawma sabti rabi'a safar ama jaysashin min ad-daari allati banaytuha fi ardu jolof ba'dama atatni barawatu amiri ndar alladi jara bayni ma jara baynahu min al-qadar dana génn na gaaw weeru safar wi dafa teru rek mu jot ndigalul ne weer wi ci la nattu bi tàmbali ci la tukki bi tàmbali ca ñeenti fan ya moom mu waaj moo tax bi muy bind mu ne génn naa ñeenti fan loolu mu indi ñeenti fan yi safar ndax ca la waaj ngir Bàmba rabi'u safar la waaj kon mu jot ndigal nag ne bis bi du ñeenti fan yi moo waral nag mu négga di ko waaye moom ñeenti fan yi la waajoon moo tax mu ne génn naa gaaw ñeenti fan ndax ca la jëloon décision ba waaj fan laa jógoon min daari lati banaytuha fii ardu jolof ci sama kër ga nga xam ne maa ngi ko sanc ca jolof kañ la loolu am baadama atani barawatu amiri ndar kon loolu moo lay tegtal convocation bi ñëw ci moom ndax dana ginnaaw bi ma jotee leetar bi bàyyi ko ci amiru ndar muy ka nekkoon ndar leetar boobu fa jógee nag ca la dox sama digganteeg ka ma ko yónnee ci dogalub yàlla kon ab dogal la nee na la dox sama digganteeg moom gouverneur général nee na li dox sama digganteeg moom dogalub yàlla mu ne nag ginnaaw ba ma génnee nag wa laqaytu wazirahu alladi jamaa jaysahu ila tilka daari almabniya li taaluwi wa taalim ashid dalika al yawm fi mawdion yuqaalu lahu jeewali mu ne ba ma jógee nag maa nga dajeeg ndaw lam yónni woon kon da ngay yëg ne espèce yi sëñ bi dafa dajeeg ñoom mais fekkuñu ko Mbàkke Bari waaye jotoon nañ ordre jël si ko Mbàkke Bari waaye bii maam Cerno demee ba wax yónnee bi ko sëñ bi yónnee xam nga meroon na sax ndax Cheikh Abdoul Bachir nee na dafa mer moom góornóor parce que dañ ko waxoon ne ko sëñ bu ni ñëw wala bu ñëwee it li ngay digle du ko def lu la respecté wu la bi sëñ bi yëgee ne loolu toll na noonu nag ci la waxee ne comme toll na noonu nag kon naa waaj ñëw dem moo waral bi soldaar yi biñ jotee seen télégramme ñu xaar sëñ bi jeewal ndax campement la moo tax mu ne ma dajeeg ndaw yëm yónni woon yooru gaawu ci béréb bu ñuy wax jeewal kon sëñ bi tuddal na boppam njëlbeenu daje gi ca jeewal kon yoor la dajeeg tubaab bi muy bis bii nii màggal di fukki fan ak juróom-ñett doon 10 août di gaawu yoor bii la sëñ Tuubaa jëkk a jàmmaarloo ak espèces yi nga xam ne takk nañ ab xare jot ordre ci fuñ ko fekk ñu taal dëkk ba rey doo ngay jàpp mu ne maa dajeeg ñoom nag fii mawdi xam yuqaalu lahu jeewal laa dajeeg ñoom loolu kon am na xew-xew bu ci am ba tax mu wax ko mu ne ginnaaw ba nag wa tafaaraq na boo dee liqaa'inaa bi idnillaahi taala al alim wa bittu hunaalika laylatul ahad ginnaaw ban dajee nag foofee laa fanaan kon sëñ bi moom saxal na ne
dafa fanaan jeewal te tubaab yi bugguñu woon sëñ Tuubaa fanaan jeewal loolu andi woon na ab daje bu war a xew ci diggante tubaab bi ak sëriñ bi waaye boo demee ci geneen xasida day wax ne giñ naa ci te jëluma genn gànnaay loolu it mbindam la billaahi faaraqtu nasaara jeewali wa gayrihim qat'an bila tanaawuli mooy yoruma benn gànnaay jàmmaarloowu ma ak ñoom te tàggoo nañ loolu moo ko nettali boppam ca jeewal googu it ndax milieu bu ci nekk dafa am lu fay xew te mbind ko jeewal it la wax ne ca laa saytaane naagoo ci man daw ma te mënatumaa yàqal ay yasa minnillaahu inda jeewali iblisa isnaadatuhu bi yaawali te loolu suñ ceddo da ko jële ci xasida ci aaya bi nga xam ne suñ borom da caa saxal ne sama jaam bi dëgg saytaane mënu koo yàqal iblis ndax inna ibadi laysa laka alayhim sultaanu loolu wax na ko yàqkat bi na ko sama gaa yi sa baaraam jotu leen mënoo leen a yàqal mu jël alif gu jëkk googee nag na ay yasa minnillaahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali ba muy jeexal xasida gi it ca laysa laka alayhim sultaanu noonu nga mu ne naajaytuhu bi yaa nasiru yaawali ka faytani iblisa inda jeewali kon yàllaa ko fegal iblis ca jeewal kon loolu lu sax la mu fanaanal boppam mu wax ne saxaan fanaan naa fu bittu hunaalika laylatal ahad bi izni man huwa allahu taala al ahad ci ndigalul yàlla nag lépp mi ngi koy delloo yàlla ci ndigalul yàlla laa fa fanaane ndax tubaab bi mu nee koy ordre bi ñu jot mooy doo yenn doo fanaan da leen a laaj ne leen ku leen jox ndigal ñu ne ko góornóor mu ne man ki ma jox ndigal mooy ka ko sakk sant ma sant ko mu bañ ma di ko jëfee nee na naa fanaan allahu akbar tey mel na moom ñu cercler ko yori fetal ba noppi jot ndigal ndax góornóor a ko jël si woon Leclerc kon jotoon na ordre waaye nee na man ma jot ndigalul yàlla sama borom nag ci fanaan kon insisté wul dara ci lu mel noonu mu ne ba ma fanaanee nag guddig dibéer ga ginnaaw ba ma jullee suba nag war taxartu min ba'da salaati subh wa ana yawmi si atlul quran wa usalli ala man salatu alayhi ajallu rep ba ma jullee suba ba noppi nag muy dibéer ji laa jóg nag takk di jàng alquran di julli ci yonente bi alayhi salatu wasalaam fan laa jëm wa xiltu fi xariyatil musamma bi kokki nee na ba ma fa jógee it maa ñëwal sama bopp kokki kon bi mu jógee Louga kokki la ñëw daal di Seyxil Muxtaar bi mu jógee jeewal kokki la ñëw nee na kokki mooy kër da Seex Muxtaar sëñ Muxtaar moomu Seex Sidi Muxtaar moomu nag sëñ Tuubaa nee na jamono boobu moo nekkoon sayyidu kullu man kaana fi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ardillahi taala Kajoor fa la jaar nee na te jamonoom mooy sangub Kajoor sëriñ bi nee na kokki la jaar kokki it bi mu ñëwee xam ngeen ne dafa yendu nekk fa ba mu guddi ba guddi gi sori lool mu jóg nag nee na fa laa tàmbalee nag nas xasida gi tudd asma ahlu badrin fa la ko tàmbalee bi guddi gi soree nag ci la jóg moom sëriñ bi moo ko waxal boppam loolu nee na ma nas xasida gi tudd asma ahlu badrin yàlla na ngërëmul yàlla nekk ci ñoom ñaanal leen daal dina moo ma fegal lépp luy wor ak loru nee na nag ma jóg nag wuti béréb ba leen di tudd Louga nee na ba may dem nag egg fa waxtu woo xam ne boobu fajare ngi bëgg a jot nee na fa laa jullee it takkusaan waaye waxtu wi may dem nag jëm Louga nee na yàlla saa ngi mësëy di taw ndox mu ndaw mu sew maa ngi ànd ak aw nit waaye maa ngi mel ni ko ànd ak kenn nga xam ne gisatul keneen ku mu àndal loolu moo ko waxal boppam mu waxal boppam ne wa saraytu min tilka alqaryati almubaraka ma kasirin min annas wa kafa ma kasirin min annas wa ka anni ma sayartu bila musharik may dem damaa mel ni koo xam ne maa ngi ànd ak aw nit ñu bari topp nañ ma ndax ñu ko gàngoor gi àndoon ak moom waaye nee na maa ngi dox nag ka anni sayartu bila musharik ba may dox maa ngi mel ni ko àndut ak kenn kon moom wét li ko yàlla boroomam subhanahu wa taala la def nee na ba ma jullee takkusaan nag ca laa dugg saxaar kon takkusaan Louga la ko fekk kon bàyyil xel ne 10 la jóg waaye fii de mi ngi ci 12 ndax alterné la ñaari fan te benn bis ma yu ñu ko woon nee na nag bu waxal boppam ne ba mu jullee takkusaan ba noppi nag sallaytu salaatal asri inda safinatil bar li wajhi llaahi taala allati jaada lii bil barri wa daxaltu safina allati sabaxtu fiha bi xawli ba ma jullee takkusaan ba dugg nag ca gaal ga nag nee na ca laa tàmbali nag di sabbal suñu borom
ci saxaar sa ca saxaar gi nee na la tam bu ne safinatul bar moom mooy gaal bu waxee nag safinatul bar mooy bato bi waaye bu waxee bu géej gi bu jéeri ji moom gaal gi la kii bi la ciy jublu gaal jéeri gi saxaar gi la ciy jublu moom la ci mooy safinatul bar mooy gaal jéeri ba mu ca tàbbee rek la tàmbalee di wax ne subhaana man fil barri wal bahri maa ajiral jawaarih kullan jamaa subhaana man li jaada bi safina fii xidmati li saaxibil madina foofu it ab sew da ci am ndax moom gaal gi ñu ko doon yóbboo nee na maa ngi tudd sellu yàlla gi nga xam ne dikkee na ma ci gaal goo xam ne waxtu yu may nekk di liggéeyal yonente bi alayhi salaam kon foofu kon dàq na liñ ne sëñ Touba moom dañ koo jàpp parce que mel na ni tubaab yi arrestation lañ def wax ne dañ ko arrêté loolu it da koo weddi ci bayit woo xam ne dafa saxal ne képp ku jàpp ne dañ maa jàpp prisonnier la yow ku réer nga man ku yombal lu jafe la dalla ladi xadd zanna ni asira xayru lasi yu yassirul asira ki ma jàppe kun jàpp moom nee na dof la man maay ki yombal lu jafe nga xam ne li dëgër maa koy nooyal bokkul ak ba mu koy tontuwaat ci assiru maaxal abrari xiina assiru wa zanna al ida anni hunaka assiru maa ngi dox ànd ak gaañu baax ñi noonu yi jàpp ne kun jàpp la kon wonal na ne loolu du ak jàpp ci moom mu ne it ba mu duggee saxaar jógee Louga fan la jëm Ndar bay leen maghrib wa nasaltu fii daari adxalani fi al mugharrib wa makasu fii tilka daar baqiyat safar wa rabiul awwal ba ma ñëwee waxtu timis bi timis di jege si la ak si Ndar ci altine ji war a doon 20 fan ci weeru safar 38 jours la fa def it ndax nee na ginnaaw def la des ca weer wa 20 fan yi weeru màggal bi day jeex gàmm gi taru ba mu des 2 fan kon fukki fan boo ci boolee 20 fan ak juróom-ñett day nekk fanweer ak juróom-ñett mooy 38 jours la sëñ Touba def Ndar la def biir Ndar moom la ko fa tubaab bi téye ca Ndar ndax xam nga la 12 août la fa ñëw 5 septembre mooy procès bi mooy jour atte bi waaye kon boo xoolee te bu noppee nekkaat dafa ba le 18 kon wanee na ne le 19 jëm fay jógee kon wanee na ne moom ñeent fukki fan yu manqué ñaar yooyu mu wax boo jàppee dat boobu loolu lay tollool mu ne it ba mu des ilaa yow may ni yowmal xamiisi wal jumaa yemu ci da ko bañ ba tudd bis ya muy bisu alxames ak ajjuma mu ne it ma génn ca foofee nga xam ne nag ca huile boobu nga xam ne falaa nose woon asma ahlu badrin taalifaat fa nag ñaari téere yoo xam ne ay muqaddime la tudd ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofee fa Ndar nag sax gam fa sax da caa wéralal boppam lu baree bari loo xam ne lu ci nekk mbindam da koy indiwaat ba tey ndax bu fekkee ne dafa ñëw Ndar tubaab bi teg ko ay tuuma ba noppi wutaluñ ko benn avocat bu koy plaider te yaakaar naa mën nañoo gën a xóotal gëstu bi sëñ Ceddo waaye sëñ Touba def na acte ci bureau gouverneur ci jour jugement bi waaye ba léegi bureau Ndar moom ñaari baat la fa sëñ bi wax yan baat ñaari baat benn bi mu ñëwee sànni der bi julli ba sëlmal laaj na kan moo ma woo ci yéen moo ko laajal boppam te bi mu ne kan moo ma woo ci yéen kenn desul ca bureau ba ñëpp a daw génn loolu sëñ Mouhamadul Mamoun Niang nee na ma gas baar nettali na ko ci kër sëñ Abdou Lahad kër sëñ Masouran ca Ndar beneen baat bi mu tontu mooy bi Merlin liiree rapport bi ba yegg wax ko tuuma yegg ba jeexal benn baat la ci teg nañu wooñe ko wax ndax sëñ bi du tudd kenn fu mu nekkul te du wet te kuumaal nañ ko ne ko Kajoor wax na Bawol wax na Waalo wax na nangam mu ne nañu wooñe ko wax nee na foofee nag la nekk ba jóge fa wa xarajtu minha sabihati yowm alxamis kon dafay mel ni suba alxames la génnewaat Ndar loolu la nettaliwaatal boppam jëm fan nag Ndakaar loolu la waxal boppam mu ne it ba ma ñëwee Dakar wa bittu fiha laylatul jumaa bi anfaxil azkar guddik ajjuma laa jëkk fanaan Dakar ci nag tudd yàlla yoo xam ne du dakk ak indaale koor waaw indaale kooram nettali na ko ci biir nettali bi wax ne bi anfaxil azkar ci tudd yàlla ju dëgër laa ñëwee Dakar wa bittu fiha laylatul jumaa bi anfaxil azkar
waxar mu nekk foofee nag boo fa nekkee ca Ndakaaru bi ma agsee ba nekk fi ma war a dal nga xam ne bu doon néeg la bu muy war a fanaan fi mu war a nekk nee na gouverneur bi dafa yónnee waxambaane wu ko woosi nee na bi mu ñëwee fekk moom dafa agsi rek ne ak a neexoon ma am lu ma dogee sama koor ngir dundal sunna nee na waxambaane bi ñëw ne ko am néeg nga ne neex na noppaloo nee na waaye néeg la boo xam ne kon namu ci moom ak dund wala nga namu ci moom jàpp doo ko ca tabb mooy néeg boobu ñu ko tabbaloon ci Ndakaaru mu def fa ñaari guddeem yooyu di alxames guddi alxames gi ak ajjuma mu nekk kon le 19 le 20 bët set di le 21 mu door a génn pour dem foofa it mu waxal fa boppam ne tanzilu man minni lahul azkaaru mahal lazi waqaxa fi Ndakaaru waxtu wi mu taxawee di bëgg a julli taxaw ci ay ñaw ko yu koy jam ay tànkam di réexe it nee na téewul la ma fàtte loolu la ma dal ca Ndakaaru nee na mooy alxuraanu karim ji ma doon jàng ndax booba même li muy tiis bu kàbbaree bëgg a julli ñi koy jam dana ko jéem a gêner mënoon naa jàng saar yu gàtt waaye nee na téewul baqara alhamdulilah la jàng moo tax mu ne alxuraan moo ma dimbale ca la ma doon gaar foofee ca béréb boobee ca Ndakaaru tar googu loolu tar nag ak diis gim diis moo tax mu ne moo ko fàttalikoo ñëw rek ak sama coona ñu ne ma kaay fii ma ñëw dal ci fitna ak i tuuma bu ma ko fàttalikoo duutuma bëggati lu mooy nag takk xare nag jóg jàmmaar ak tubaab bi waaye nag yonente bee ma tere moo tax mu ne ida zakartu saalikal mabita mooy fanaan moomee wa saalikal amira góornóor ba fa joxe ndigal le tarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walaki dabba anil ma saa yu ma xalaatee rek xataa yu néeg ba ak coona ya xalaat ki joxe ndigal ba nu yóbbu ma fa du ma bëgg lu mooy jël ay gànnaay jàmmaarloog tubaab yi wala lakin dabba anil ma waaye yonente bi moo ne ma bàyyil bul jàmmaarloog ñoom yaari guddi yoo xam ne lékkul naanu lu ma ci leeri borom mu xëyee fa nag dib gaaw kon xanaa waroon naa am leneen lu xew mu ne waaye déedéet mu génne fa nag wa xarajtu minha ila safinatil bahr allati kafaani biha al-kaafi moom it sawi daa ba mu génnee rek dañ ne ko nag ila Gabon jëmee ko ci tukki bi nee na fan laa ko jëmee nag Gabon goo nga xam ne lu siiw la ci bonuk ñoñam te yàlla ak soppe yàlla yi kon dëkk bu dëgër lañ ko doon yóbbu boo xam ne lañ ci jublu mooy lor ko ba tey na nga bàyyi xel ne Pape Sidi waxee su ko ne ko moom ci boppam ñi ngi lay yóbbu Gabon xamul fu mu jëm atte nañ ko procès bi amul benn yoon wuñ ca tëral la leen neex rek lañ ca doxal ba ca topp ndax tooñ nañ ma la wax maatu tooñ nañ ma zalamani man axrajuni min duyur bi xayri xaq ruddani maal xuyur tooñ nañ ma ñama tooñ ñama génne sama kër yi ci lu amul benn àq kon dañ ko tooñ kon mënoon nañ ko wax it fa ngay jëm ni mu ko nettalee ci téere bi da ko nettali ba noppi door a dëppaat nettali nag béréb bu nekk nag la ca xew ca lam ca am mu ne nag tubaab bon na ba ma fa jógee nag ba muy dem xam nga lim nettali ci téere bi nee na ci gaal gu ndaw lañ ko dugal waaye sëñ Tuubaa moo dëgër tàggatoo bi mu tàggatoo Cheikh Ibrahima Fall ba tey lim ci wax Cheikh Ibrahima Diop Adaka ni andi ko mooy déew ma lu may di wuti lool mënta yéwén lu dul tukki bi daa am ana lam ashab ila li xidmatin qumtu biha wa silaahuha fii hasa safar faqat ci moom lañ gisee it say noon di la yóbbu ngay tàggatoog sa ñoñ néewoo leen ñaanal leen ma te def ñaan def leen di dog waaye tàllal leen ma ñaanal leen dénk naa leen yàlla te di leen dalal ba noppi assuré nag te sëñ Mourou Bëggey wax na ko te moo ko wax dellu leen ca kër ya te dellu ca la ma leen digaloon tukki bii doo leen ci dégg mukk siggil digale sab sëriñ barke Sëriñ Bamba ba noppi jël engagement yi boppam wax ne wala su arju sadiqan walam axaf udwa fa simaami bi yadillah ragaluma benn noon ci ñii ma jëm yaakaaruma soppe baay bokk yu ma wéttali yàlla laa jox sama nos wala su arju sadiqan walam axaf udwa wa simaami bi yadillah yaakaaruma ku ma wéttali yaakaaruma ko ànd ak man yaakaaruma mbokk yaakaaruma taalibe yaakaaruma kenn wala axaf udwa yi te ragaluma benn noon wa simaami bi yadillah yàlla moo yor sama nos man Ahmadou Bam Sëriñ Tuubaa kon loolu ak dëgër la ci sëriñ bi nee na ñu tabbal ko ci gaal gu ndaw
gaal gu ndaw gi ñu dugal sëñ bi moo yóbbu sëñ bi ci bato bu mag bi ba mu ñëwee ba tàbbi ci bato bi nee na néeg bi ñu ko dugaloon néeg bu neexoon a dal loola bu neex a nekk waaye dañoo tàmbali woon mel ni ku koy sobote ak di ko jubloo reetaan ak kii ba noppi génn ko ca néeg boobee yëmu ci yóbbu ko ci beneen néeg boo xam ne nee na bu wuuteel ak ba mu nekkoon ndax tàmbali woon naa sant ak ba mu tàbbee ci néeg bi dañeen li mu ci ko wax mooy fii ak a neex a liggéeyale sama sang ba mooy tàmbali dajale daaje xalima yi tàmbalee tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bato Bernambuk fa mu nekk ba mu tàbbee ca bato bi it waxal boppam ne maa ngi dem waaye dox bii may dox jaamub yàlla laa boo doon laa ci doon buy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam masiri kaw ni abduhu xaadima nabi wa amlul baraya lillahi yasiru mu waxal boppam it ne bi mu tàbbee ci gaal gi kon ak seenu coxor ak seeni melokaan mu wittali ko yàlla te doyloo ko te ragalul kenn ku dul boromam subhanahu wa taala waaye nag ma ngay nettalil boppam ne kon ma nga jëm fan nag ca Gabon ni mu ko nettalee ci téere bi rek nga xam ne laa koy waxee mu ne maa ngi ñëw ca dëkk boo xam ne ñu wowi xol lañ ndax yoon wi bi mu tàbbee ci gaal gi ci la julli géej gi amee nga xam diggante Ndakaaru ak Conakry la julli ci géej gi waaye jëmmi Conakry nag moom la dégg turu Gabon waaw Conakry waaw Conakry moo am ku ñëw na ko ndake da ngay dem Gabon dañ lay yóbbu Gabon dañ ko informé de fa la yégée ne kon Gabon la jëm waaye gis nga Conakry googu ñu ko waxee ne ca nga jëm Gabon dégg ba mu cay wax lu ma bara anillahu la daa Conakry min kulli jalibin ilal manakiri foofee la nee na la nit ñëw fekk ma ca Gabon na ma dénk bu ma yóbbuloo jëm ko sama borom tam dénk ko laa ilaha illallah muhammadu rasulullah xamal ko ne fa kullu si tawajjuhin li gayri man lahul umuru wal baraya fi saman fa laysa sa tawajjuhin li faida wa nafsuhu li baabi naari qaida xoolal dëgër gi Sëñ Tuubaa dëgër ak ànd gi mu ànd ak nasaraan yi teewul bi ko kii ñëwee ne ko dénk ma te moom mi ngi ci biir bato bi la ne ko lu waay dëgmal te du yàlla dëgmal nga sawara te boo dëpp danga ca tabbi ku dëgmal yàlla te jaarewoo ko ci rasulullahi sooy nga perte nga xam ne fu mu mën a jëm tawxiidam la yóbbaale fu mu mën a jëm ci tawxiidam la yóbbaale bi bato bi deqee di wéy kon nettali na ne am na ci koo xam ne da koo gis rek tàmbali di ko mokke ah yow kat dañ la doon nangam ak nee na tàmbali nag di indi sabotage yu doy waat jëme ko sëñ bi nee na amul ku ma fay tontu kenn ku may waxal dara waaye yàlla buggul ku ma ree nee na yàlla dafa maa fegal reetaani way ngëññantu yi ñuy reetaane musta si yii ne yàlla dama ko fegal lan moo ko ca aar nee na jëmmi machine gaal gi moo jékki-jékki indi bruit di riir mu am doole nee na waa ji ne naa dem toog ba machine bi dal ma door a ñëw na fa bala 23 mi ngi sëñ baa ngi Grand Bassam waaye andi na asaba an ni la fii Grand Bassam xablu mubarisin wa an nii xal basa waaye ba mu jëmee Gabon it di ko nettali boppam mu waxal boppam ne ca maa yomba la wax andi na la ko boppam wa makastu fiha 5 sinin wana fii tilkal mudda mutagarribun mujahidun nafsi juróomi at laa fa def kon tudd waxula Libreville gi mu yàggul juróom benn weer juróom ñaari weer ak séegul ci lembar na gi gën a tar ci moom ci nettali waaye mooy yomb mooy fi mu gën a yàgg ndax juróomi at la fa def wa makastu la wax fiiha 5 sinin wana fii tilkal mudda mutagarribun ma nekk ku tumuranke nag mujahidun li nafsi dama faa tumuranke ndax ci béréb bi nga ko teg béréb bu doye dal la ñu bàyyi ko fa mu ne ma sax fa nag di fa déyaaleeg yàlla sama borom bi makaati bi lam yajus wala yajus ibrasuha la may nekk ca maa yomba déyaale na fa yàlla sama borom loo xam ne yëllul te du yàlla ma di ko feeñal li kawniha asraran ilahiya laa yazaalu ladayhi taala wala laa nee na sa ay bóot la yu dox sama digganteeg yàlla yoo xam ne du dañ ma denc ko côté ko sama digganteeg sama borom waaye nag du lu génn loo xam ne yow na kenn nekk nee na foofee laa taalife ñaari muqaddima yi ba tey benn bi di wesar
benn bi nekk boo xam ne dama ko nazmu mooy dama ko way ne na it foofee it fanama sama boroom ci julli googe la ma digale nga xam ne ci xasida googu ba ma noppee la ma yàlla digale bil kazmi ci wannu mer muñ nga xam ne suñu boroom da ko digal na ko na nga muñ lu mën a xew rek wannal mer kon xam na ne am na lu xew te am na lu metti luy ñëw mu ne ko waaye nag na nga muñ mu ne foofee laa déyee rek sama borom ci muharram di njëlbeenu tamxarit ba ci jeexintalu tabaski wa déyaale goo xam ne tàggale na ma aw lay la ci képp kuy weddi ak sikki sàkk foofee it fa la ma leere fa laa xamee dëgg-dëgg innama amruhu isa arada shay'an yaqulu kun fayakun fa laa ko xamee bu yàlla na mee dara wax na dana am mu ne foofee lañ ma taxawale nag ca tefes ga géejug maa yomba gi géej la woon gu tar goo xam ne vague yi day dóor muy yëngu rek waxtu wu ne ba tey mu waxal boppam ne foofee nag murtajiyan wa fi rijaal ma ashraktu wa ma nafaqtu ma taxaw rek laxas taxaw rek ijrijaal nee na naafiquma te weddiwuma yàlla jàmmaarloo géej gi kenn nekkul fi sëñ bi géej gi di jàmmaaru sëñ bi ñëw kan lay waxal waxul ak nit de géej gi lay wax lishhad bi kaw ni abda man yaxfir danba wa kaw ni xadimal Mustafa baxru maa yomba yow géej gi seereel ne man maay jaamu yàlla bi far bakkaar yi maay xaadimul Mustafa yow géejug maa yomba lishhad bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw ni xadimal Mustafa baxru maa yomba yow géej gi seereel lool wa shat da nga seeree ne yow géej gi bi anni laa udaahina mushrika qalilan habiban lilladi karramal janba du yàgg ba ma négocier mukk akub nasaraan du ma dellu ginnaaw du ma teggi sama tànk ci fi ma jàpp du ma nooy mukk seen kanam man maay xaritub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa inni qalilun lil muqaffa habibahu alayhi salaama kafaani dabil kadba daa di koy seeral di wéyal ba yàgg nag mu ne ko ayaa baxar wahid laa tusallis fa rabbuna taala an dasi akrim bihi rabba yow géej gi dalal kennalal yàlla kenn du ko ñetteel na nga dal fa kun satti rabin musbilan min maqafatin min allahi wa shat anni abduhu zabba booy duusu baa ngay jallaañoo na nga ko defee ngir ragal yàlla bul ko defee rek ngir bari ndox wala bari doole wala bari vagg déedéet sa yëngu beeg sa dal gi na yàlla tax te nag ma seeral yow géej gi ne man maay jaamu yàlla ba géej gi la Xaadimu Rasuul doon waxal allah shukuri wa ridwaani li rabbi wa lin nabi ala ismati min kay di daaxin bi kabba maa ngi sant yàlla di sant yonent bi ci aar gi ma aar ci pexe noonu yi jëm soon ci man madiixuka yaa xayral baraaya saadati yaqini bihi iblisa rabbi mata dabba tag yi ma lay tag yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy li may aar moo ma fegalit pexey mboolem nasaraan yi mooy tagg gi ma lay tagg di la jóor yow rasulullah sallallahu alayhi wasallam tagg yi ma lay tagg yonent bi alayhi salaatu salaam moo ma fegal noonu yi moo ma fegalit iblis mi nga xam ne ab yàqkat la mu ne wa fii tilkal jasiir araani rabbi uyuba nafsi kullaha foofee ca géej ga foofee ca béréb boobee ci île boobee la ma yàlla wone sama ayib yëpp man Ahmadou Bamba wa taharani minha ata sirtu xaadiman li rasulillahi mu setal ma wicc ci ayib ba ma weex tal mu nomee ma garaat bu du dakk mukk na ma yaay xaadimu rasul moo dem àndaar yi ñu koy natt naa ko yaay xaadimu rasul bax dama surtout abdan xaalisan lahu tabaraka wa taala ginnaaw ba ma nekkee jaamu yàlla bu yàlla nungu ne maa di jaamam bu dëggal rasulullah saxal ne may xadiimam foofee laa ko amee ci géej ga xataa jaadalii bi maa jaadalii mi maa la yun ko xayru shaqiyin matrudin ba yàlla jox ma fa loo xam ne ku dul ku texee di ku yàlla dàkku doo ko weddi doo ko sikk foofee laa ko amee ca géej ga an alxadrati almuqaddasa min zawi liqtidaari wa takaburi walxasadi wa nufuusi mutadannisa borom bakkar yu bon yi borom gàkk-gàkk yi borom taas yi borom tilim yi way woro yi ñoo koy weddi waaye ku am benn cër ci yàlla du weddi loolee ma am ca géej googee nga xam ne maa ngi fa doon liggéey sama borom mu ne foofee it falaa taxaw nag di tudd yàlla di ko sabba man li taaba fii kawnil muqafa wasilati ila man kafa li kulla xaawin radilati faqad baana lii anna al muqafa muhammada alayhi salaama ahla fadilati bihi surtout abdallahi rabbi xadimahu alayhi salaama xaadi lihi jalilati
ku sikk sakk ci ne sama waay ju njool makkaay waaje ku sikk sakk ku sikk sakk ne kookaay sama sëriñ man Ahmadou Bamba waaye leer na ma naññ ne rasulullahi sama wasila te leer na ma naññ ne maay jaamu yàlla buy liggéey rasulullahi fa man saahu kaw nii xadima nabi la daa ghiyaabi falam yaxrif xafaaya jamilati képp koo xam ne tukki bi ak wéet gi tax na xamoo man doon gi ma doon jaamu yàlla buy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xamoo samay mbir ump na la waaye ku xam dara xam na ne maay Abdullahi wa xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu ne nag kon wa fi tilka saniina al xams allati surtout bi haka shams nee na ci juróomi ati géej googee falaa mu jëmel lépp jant tiim ñëpp na dang xusuma wax bi la duniyaati nee na moo la may yàlla ye lamboo naa ko bi jaa ilil qaa'ili ci daraja yi ka wax ne inamal a'maalu binniyaati ca daraja yi rasulullahi laa dajale may yëpp ba lamboog mu man xaadim rasul mu ne foofee it taalif naa fa téere boo xam ne kenn mësuma taalif bu ko jiitu ci ak nungu ak barke ngeen ne ci bëbb yàlla yi borom bi subhaanahu wa taala ca la ma yàlla fegale mboolem way weddi yu góor yi ak way weddi yu jigéen ya sëriñ bi nee na it foofee nag ca la ma ci yàlla ndàmmeele yemu ca mu booleel ma ca jihaadul mujahidina al mudawaxiina li ahdail taala al jahidin wa jamatu fiha dikra dakirina al mufrihina lil munkirina wal kafirina waxat jamaxtu fii aydan fii sukkur jami shakirina almarriyina innamal yajzi shakirina way jihaad ya ca laa dajale seen jihaadul mujahidin ya ña jihaad ci yoonu yàlla lañ ca am ca laa ko amee way sant ya ñay tudd yàlla borom bi fu ñu toll ak way cant ya ma dajale lu yëpp am ko ca waaye yëmuma ca ma am ca nag ci loo xam ne ci xeeti maye ki xéewal loo xam ne du ma ko wax kenn du ma ko yëgal ci kenn mu ne kon mu wéy nag maa yomb nag doon béréb boo xam ne ci la nettali boppam nee na am na ca bis dama bëgg jàkk sëñ Touba jenn jàkka ju yegg muy jumaay njéeréen lu fekk Touba dóorum ngeer a fa nekkoon maa yomba sëñ Touba lu ñëw saatu la ci yoroon yorul jësi te ku ne xam na maa yomba ni àll bi mel moo dugal boppam ci biir daggal boppam ay bant ñeenti bant ñëw sampal ko boppam xiblaal ko sant yàlla féex lool naam naa jàkk tubaab bi nag loolu mu ñëw